Khalifa Sall jubóowuñu ñi ngi rayante Barth daf ko bëgg a suul. xam nga moom mi taxaw na fi ne bu ñu tëjee Khalifa Sall dañ may tëj. bañ tëjee Khalifa Sall kenn gisu. Barth Dembo Ndiaye si conférence de presse bi. voilà ak yu bëree bëri yoo xam ne yëpp mi ngi xam ne patt jàpp suñu jàmm ak yoo xam ne nit ñi xamuñu ko ci palais bi di dugg di génn la veille des élections bi ñu bëggee éliminer Ousmane Sonko ne Pastef du am candidat. li nga wax ñun dañuy wax Ousmane dafa xam lépp Ousmane lu mu def xam na ko dafa am il est extrêmement renseigné lu mu def rek am na information. toog nag ànd ak Ousmane Sonko jàpp ne Ousmane day tay la projet bi mën na la koo jox wala mu jël sa candidat jiite ko candidat boo xam ne bi ñu ko indee kenn xamul fu mu jógee dañoo jékki-jékki bu mel ne ci asamaan la wàcc Sénégalais yi xamuñu ko mënut a am 3%. Ousmane Sonko jël Diomaye mi teg ko Diomaye génn 54,28% nga di ko tëkku naan ñu ngi dem ci ay élection nañu dem ci ay élection réew mi tant que mënuñoo supporter tëkku yi ñu nit ñi di tëkku du ngi dem fenn il faut que ñu àndandoo def bloc tabax réew mi ci njub jubal jubbanti seen yooyu ñu nekk teg ay dil Macky Sall nga yor téléphone am di woote mi ngi wax ak ñoom ñii ñëpp pour teg ay coalition mais seetaan leen dañuy xoolal ñoom 1000 listes la ñuy am du ñu am benn liste parce que xam nañ leen li ngi def yàlla taxul bëgg réew mi jag taxul yërëm sénégalais yi taxul seen ay intérêt bopp seen ay avantage seen i climatiseur ki seen i kër ki seen i gàngoro ki seen i doom yu ñuy préparé pour ñu remplacer leen parce que li ñu nekk mooy ku ki nekk boo dee sa dooma lay remplacer ñun Sénégal la ñuy tabax waxuñu ay famille ki ay ngay dee sa doom nekk ci sa système nekk ci sa teraanga ak ay mafia yoo xam ne état moo ko war a dundal loolu mooy jeex ci réew mi alalu réew mi day dellu ci askan wi ngeen jéggal ma continuer. wax nga dëgg loolu moo tax fi ñu toll nii ñoom ñu ngi koy jéem a créer seen benn coalition la ñoom ne Khalifa mu ngi négocier fi ñu toll nii Ousmane Sonko wax na ko ci déclaration bi mu mujjee def nee na bépp gox bu waaye nekk même su fekkee ne da ngay fekk ci Pastef ka représenté Pastef sa gox boobu demal nga topp ci ginnaawam demal nga topp ci ginnaaw parce que xam na ne ñiy ñëw ñëpp intérêt moo leen fa indi. intérêt lañ moo leen di indi kon nag ka représenté Pastef sa gox boobu demal nga topp si ginnaawam junj ne leen ko de junj ne leen ko ab ku mën a négocier rek junj ne leen ko waxi sëriñ bi nag du ma ne sax waxi sëriñ bi waxi waa PUR yi nii bu leen ko bàyyi ngeen koy jàppee loo xamante ni du dem fenn fi mu waxee dafa public fi mu waxee public la waxee moo tax nañu jóg défendre wax ji Ousmane Sonko képp ku ko xam nga xam nit ku baax moo nekk noonu nit ku am kiyaan moo nekk noonu nit ku bëgg doomu aadama moo nekk noonu bu doon kuy fayantoo wala bu doon lu mu gis rek mu teg sa tànk wala kuy jàpp mer kon Ousmane Sonko du ànd ak ñu bëri fii Ousmane Sonko du ànd ak ñoom si Yewwi Askan Wi ba mu Ousmane Sonko lii xewoon si biir Yewwi Askan bi yëpp xamoon na ko lii xewoon si biir Yewwi Askan bi yëpp xamoon na ko mais dafa tegoon tànkam mais yàlla mi ko dooleel moo mujjee leeral lépp amul kenn koo xamante ne doon na ànd ak Ousmane Sonko te yàlla rek a tax amul boo la doon cité ay benn rek lay doon si biir Yewwi Askan bi mais ñi si des ñëpp intérêt ñoo taxoon ñu doon ànd ak moom te ba ñu demee ba si kanam lépp feeñ na lépp leer na. lu tax lan moo tax liste titulaire Yewwi Askan Wi 2022 ñu annulé ko lu tax. exactement. est-ce que sénégalais yi xam nañ dañ ko fàtte. kan la Ousmane Sonko defoon confiance ne ko defaral liste yi dem Casamance bàyyi ko fa Khalifa Sall. moom la. Khalifa Sall mooy kii Moustapha Sy ne woon bu ñu ko tëjee dañu may tëjaale. ñoom ñoo defar liste yi. lan moo tax liste ba am problème. mooma. lu tax liste ba am problème nit ñi dañ ko fàtte lu tax liste ba am problème. mooma dañoo jël ab candidat ku ñu def ci liste yi ku bokk PUR koo xam ne majeurul. amul âge mënut a nekk ci liste ñu def ko ci liste kan moo ko def lu tax ñu def ko lan la Khalifa Sall ak sëñ Babacar Sy mii sëñ Moustapha Seck ca biir coalition ba jël militant wu PUR bu mënta nekk candidat ñu dugal ko ci biir liste yi ba ñu éliminer liste ba Ousmane Sonko ca gore ga ñun ñëpp ñu mer dal ci kaw Khalifa lu ne Ousmane na cëpp jël avion wàcc Dakar def point de presse défendre Khalifa rafetal lépp te xam na lépp loolu asgor mooy def loolu bu ñu tax a wax continuer. en tout cas daal nañu waajal élection yi nañu takkuwaat ba dëgër boole xol yi boole xol yi jàppante te liggéey lii bu mu leen tiital de seen parti PUR bii bañ ko créé ak léegi ay centaine d'années la depuis maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum yàlla na ko yàlla dooli leer résultat bu tax nit ñi wax mosuñu ko am fii si dëkk bi amul benn état bu fi jaar. amul ni Abdou Diouf la ñu njëkk a combattre Abdoulaye Wade ñëw ñu combat ak moom
Macky Sall lañ mook Macky Sall sax laale nañ amul benn état bu fi ñëw taal laale wuñu loolu yëpp suñu kanam la fii nii bu dee jëmmu parti bi rek man tiituma ko message yi nag ne bu leen ko xeeb bu leen ko xeeb lépp luñ si war a corriger nañ ko corriger buñ koy corriger nag nañ ko corriger en tant que parti pur bu ñu corriger en tant que sëriñ la ndax moom ba mu defee gàmmu gi ba gàmmu gi jeex la summi mbubbu sëriñ bi teg fële sol mbubbu politique man sama sëriñ la de depuis 2000 ba 2006 maa ngi si day ci Moussa si diine fu ne dem naa fa wante lii buñ ko bayal nañu takkuwaat liggéey boole nekk benn élection yi nañu daan def te li bu ma sañoon Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye suñu profil yëpp na ngeen ko changé def Diomaye def ko benn slogan boo xamante ni kenn mënu leen diviser changé leen profil yëpp kenn mënu leen diviser Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye ñoom ñooy Sénégal man li ma jaaxal si doomu aadama tax mooy bii xeex bi di métti dëgg ñëpp ñu ne woon Sénégal la ñuy xeexal Sénégal la ñuy combattre suñu doom la ñuy combattre suñu sët yi la ñuy combattre mais yëf yi dem ba am sotti tey jii kenn ku nekk naan Sonko laa doon xeexal man loolu moo ma gën a jaaxal si yëf yi Sonko laa doon xeexal dafa ma war a recevoir Sonko laa woon xeexal dafa ma war a recevoir du noonu ñun réew mi lañ doon xeexal. xam nga dafa am loo xam ne kilifa du ko def. waxuma ne kilifa sëriñ de. mais moom mooy président wu PUR non parti PUR moo ko jiite non. ko jiite mooy président bi. voilà léegi nag man foofu laay waxee parti PUR boobu man foofu laay waxee en tant que président wu parti su waxee nit ñi dañ koy tontu Ahmed Khalifa Niass dafa yor parti ci parti am la wax dañ koy tontu fii ki fi wax ci politique dañ lay tontu ku bañ ñu tontu la rek bul dugg ci politique boo waxee teg dañuy wax teg dafa am loo xam ne nit du ko wax waxuma la sax Ousmane Sonko mi muy tuumaal waaye le médecin colonel Wade boobu muy wax moom kooku tey mooy le médecin chef du chef de l'État kooku mooy médecin traitant bu président de la République kooku muy wax naan si njabootam la bokk xawma taalibeem la xawma du taalibeem xawma parce que man damaa yàgg a dégg ay wax yoo xam ne boo ko toppee après dara du ci am xam nga boo toogee ci langue politique di wax te nit ñi xam la xamati la nga yàgg a wax loo xam ne bu ñu ko vérifier dara du ci am bokk na ci bu ñu tëjee Khalifa tëj ma te tëjuñu la boo taxawee tey di wax colonel médecin boobu médecin colonel Wade bi nga xam ne moo doon surveiller Ousmane Sonko bi mu nekkee à l'hôpital principal nga taxaw tey di génne ay secret yoo xam ne un homme d'état un médecin colonel di génne ay yoo xam ne xawma am na xawma amul nga di ko wax kooku yaa ngi koy exposé te kooku mooy faj Diomaye tey ci muy wax di ko tagg naan moo ko joxoon ndigal naan ko defal li defal dégg naa moom mooy médecin Diomaye nii mooy médecin Diomaye mooy médecin colonel Wade médecin colonel ñu nekk ci état nga toog bu fekkee xam nga état am na loo xam ne même bu amoon wóoru ma ne am na de li waxam ji mu wax ni mais même su amoon kilifa du ko wax maanaam tey kon li mu bëgg a wax mooy kaaraange Diomaye sécurité Diomaye wér-gu-yaramu Diomaye mi ngi ci loxo taalibeem moom su fekkee colonel boobu taalibeem moom loolu bu ko Diomaye déggee Diomaye mën naa dàq kooku sax mën na ne kon kii sax wóorul Diomaye Sonko mën naa wax ak Diomaye ñu jëlee ko fa kon mi ngi exposé mi ngi yàq mi ngi mais c'est incroyable am loo xam ne nit ko am xel du ko def daal am na loo xam ne nit da ngay xam ba ca mais soo mere lu la neex wax mere rek say mbokk mere rek ñëpp mais yow bu su ne yow mënoo ànd ak kenn koo ànd ak moom xulool mais bu yàggee nag ci dëgg-dëgg nag bu yàggee nag ñu taaj la nag ne la yow qu'est-ce qui la ngeen jégal ma continuer. merci beaucoup am na solo ñu jox njaga ñëwal. waaw asalaamaaleykum. maaleykum salaam. donc bëggoon see participer rek vite fait donc.